أغناني الله رب الجن والبشر. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara mbokk yi di suivre seen bi di HK TV ñu ñëwaat ak yéen tey fas yéene leen a indil leen ci ay njëriñal alxuraan yoo xam ne ngir faj aajo comme nañ ko daa defee ci vidéo yu weesu. tey nag ñu ñëw ci salaatul xaajati julli goo xam ne ngir xaaju la moom it niñ koy defee mooy ñeenti rakka lay doon. gannaaw bu nit ki sangoo ba set sol yére yu set toog fu làpp jàpp mu sell julli ñeenti rakka yoo xam ni ñaari sëlma lay doon. ñaari rakka bu njëkk bi mi ngi ciy jàng fatiha ak rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan fukki yoon. ñaareelu rakka ba mu jàng ci fatiha ak rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli fukki yoon. gannaaw bi mu sëlmal ñetteelu rakka bi gannaaw bu mu jàngee fatiha mu teg ci fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amriya ila llahi inna allaha basiru bil ibadi fukki yoon. ñeenteelu rakka bi gannaaw bu mu jàngee fatiha mu teg ci rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadirun moom it fukki yoon. mu sëlmal ñeenti rakkay mat gannaaw ba mu sujjóot wax ci sujjóot bi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina ñeent fukki yoon ak benn. gannaaw ba mu sëlmalee ba noppi lay sujjóot wax loolu ñeent fukki yoon ak benn bu siggee toog doog a ñaan soxlaam suñu borom mën na ko fajal ci kàttanam ak yërmandem. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah di fàttali ngeen abonné fii ci chaîne HK TV ngir ngeen mën a jot bépp vidéo yi jaar ci chaîne bi.